waaw kii masalul liggéey dara masul liggéey dara te politique may ko lu mu am te teguwul ci lu tegu ko ci lu dul wax ak i pexe des chômeurs à col blanc aucune vie professionnelle xëy rek di wax ba nekk politicien ñu jël xaalis bi yëpp xëpp la bu jaaree wor mu wor bu laajee naxee mu naxee bu laajee fen mu fen bu laajee fecc coloré mu fecc coloré jaay ngor wante jaay ngor day moom du dëkk ba du jikko ji kenn mënu koo jaay ku ñu ko ne jaay nga ko rek amoo ko woon lu ñu wax nga ni waaw benn wii rek ak l'audateur di tagaate ak di jaayate ñu dajalee xaalisu réew mi fay la ci ay millions te ci wet gi kat xale yaa ngi nii amit diplôme du jeex ak ñi ko ñàkk l'emploi des jeunes moom woy la sax ci dëkk bi seen bàyyi retraité yi nekk yor leen ci néew doole lañ leen yore li ñu yor doyul continuer di leen yor ci pension yu néew xoolal retraité FNR yi 10 ans seen pension bougel fa mu nekk te charge yi di gën a bari ñu am njàqare ak xel mu daladi da ngay gis sax FNR benn service ñoo bokk lépp bokk école bu ñu génnee bokk ay diplôme bokk lépp bokk même situation ñu am ay traitement différent loolu fu mu taxaw te terewul nag ba ñu bañalee yokk loolu ñooñu nekk seen jàmm terewul ci wet gi ñu ut ay caisse noire caisse bleue la xawma caisse de solidarité caisse verte caisse d'avance fonds politique caisse sociale caisse te sociale bii li ñuy lëbëj yëpp li ñuy lijjanti yëpp ci lubal ko ci social lañ koy def te foo toll nag te waroon a nekk nag ay caisse blanche transparente translucide ba foo toll gis lañ fa dugal nu mu fa nekkee ku ko fa génne ak lan lañ ci def te xaalis bi yëpp nag assemblée nationale nekkalu fi xeet wi la fi nekkalu fi ma Samba wala ma Demba nekkalu fi parti wala kuréel te li ñu koy doyee mooy wote ay loi ak contrôler gouvernement député bu la fi taxaw ne dama lay defal tali day waxul dëgg loolu du liggéeyam ku leen ne dama lay defar ay lampe du dëgg du liggéeyam dinaa la tabaxal école du dëgg du liggéeyam moom li ñu koy doyee mooy defar loi ak contrôler gouvernement te ci juróomi at yi wote nañu ñoom député assemblée nationale lu toll environ 15 000 milliards de francs CFA mais ce n'est pas rien ça loolu mooy lan mooy population Sénégal bi 13 814 395 personnes yi recensé soo leen ko séddaloon kenn ku nekk di nga am 1 85 834 francs boo ko yemaloon ci suñu dëkk bi Thiès rek dañuy xëy jot 542 milliards ku ko def Thiès suuf sax dootu fi taxaw waxuma ay lamp ak leneen dëkk bu nekk loolu xam nga ñii ñàkkuñu ku ñu contrôler waaye ci lan lañ leen dégg ci lañ leen di gis féewaloo ŋaayoo xëccoo xeexoo tëkkonte taggante tàccu absenté et ils sont chèrement payés te lii nag fu mu am bu la neexee nag nga wax ni assemblée bii moo yéesi si mas a jaar wax ji ëpp na nag tërëy na te ci ñoom la jógee ñu naan déeta waaye ñuy wax ay jalgati ci xaalis ay millions par weer waaye ndax li jàmm la waay mbokk yi tee ñoo ragal yàlla nañ ragal yàlla ci xaalis yi ñuy dénk nañu ragal yàlla ndax sunu alal yii dañuy sonal ëllëg rek te fii lañu koy bàyyi ñeneen di ko jëfandikoo te ñu bàyyi xel lool nag hadiisu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ne ëllëg kenn du buuse meetar te li nga am fàgg woon waxoo foo ko jëlee ak loo ci def meetar laa wax te kat organe de contrôle yi ñu créé bind nañu ba tas nag waaye dara assemblée nationale ay député ñoo fay nekk te seen mandat di jeex ci fan yu néew ñu war a soobu ci ay élection te mu laaj jàmm ndax du jamonoy xeexoo du jamonoy xuloo du jamonoy saagante jamonoy bés la boo xam ne bii du jamonoy joxe xaalis ci bureau de vote yi ku ko ci def di nga indil nit ci problème di jane bés jënd ay voix ku ko ci def boo ay amee yaay ku ko indi te du jàmm ku ñu jox nag jëlal te def li nga gëm li yéeme nag mooy ci élection lañ jëm 47 listes lii moom du dara lu du désordre ak instabilité te day indi féewaloo ak ñàkk jàmm ci am réew ñàkk organisation rek moo ko waral xam nga li jëmewul am réew fenn nag waaye réew
ak li koy doxal ci loxo boroom jikko yi la nekk waaye lii moom du dara lu dul recul démocratique dans ce pays-là ci loxo boroom jikko yi la nekk parce que l'avenir d'un pays qui se respecte est tellement important et sérieux qu'il n'est pas normal de le laisser entre les mains des seuls politiciens qui ne pensent qu'à eux-mêmes et à leur famille. Il devrait être l'affaire exclusive des femmes et des hommes de vertu amoureux de la patrie. ëllëgu réew mi nga xam ni dafa bëgg ko wekk dafa am solo lool te jaaduwul nag ñu koy bàyyi ci ay loxo yoo xam ni xalaatu lu seen bopp ak seen i njaboot dafa war a nekk mbiru nag jigéen ak góor yi nga xam ni jikko moo nekk ci ñoom ba pare ñu bëgg seen réew ngir ñu am jàmm nag faaw ñu dellu ci àtte yàlla yi ak ay waxam ak jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sunu boroom digal nañu kuy ut ay yow utal jàmm qaala allahu tabaraka wa taala wa ibaadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan fa ida xaatabahum aljaa'iluuna qaalu salaama yàlla ne te nekk jaami yàlla jaami yërmande koon bi mooy ñi nga xam ni bu ñuy dox ci kaw suuf si dañuy dox ndànk nag wooye fa nga ca ba suuf attan la mais am na ñoo xam ne suuf attan la parce que mu leen di mooy bés bu nekk parce que lu nekk lañ ciy def bu ñu réeree ñii di wax ak ñoom lu indi ay ñoom nañu wax jàmm kon woote islaam jëme ko ci jàmm day tegu ci ay fondement fexe ba relation jàmm bi nekk ci diggante nit ñëpp ci kaw nawlonte mooy nit ak moroomam wala mbooloo relation bi tegu ci fondement mbokkoo ak yemoo mu digale ñu respecter rendez-vous yi ak digale yi ak fonk kaddu du jàmm ut tedd nga ñàkk fonk kaddu du jàmm ut tedd nga ci dëgg ak ci njub taxawal kóolute ak wóolonte ndax am jàmm ngi te dinaa la xañ sa tedd nga laysa bi salaamin mu'min du jàmmi jullit jàmm ngi nii safaanoo ak respecté li la war ak li nga digale ak jaamu yi yàlla yi laysa bi salaamin axraar du jàmmi gor ñu dellu ci leen di leen sant nag di leen baal àq te di leen balu àq tey di leen jaale sëñ Moustapha Cissé bu Pire yal na ko yàlla teeroo njéggalam ak yërmandeem te yóbbu ko ci barzaq mag ñi barzaq Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ngi dellu di leen sant di leen baal àq te di leen balu àq tey ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujj korité yàlla nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu may ñu jàmm ci kër yi ci dëkk bi ak ci réew mi mboolem seen te adduna bii nga xam ni fépp a ngi boy ci xeetu fitna bu nekk ba ci terrorisme bi dafa yaatuwul ndax waxtu yu xaju ko mais moom rek moo naa nekk sujet xutba bi tey yàlla na ci yàlla dakkal adduna bi tegu ci jàmm ndax lu dul jàmm rek jàmm moo la gën lu dul jàmm moo la gën ñuy ndokkeel jullit yi di leen ziyaara di ziyaara kilifa diine yépp nag ak jullit yi